asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo leen ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñi topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag ñu ngi lay ñaan fekkee gar nga ci page bi nga abonné bës kolos bi ngir lépp lu fi dugal ngay bokk ci ñi koy njëkk a jot. kon ñu dikk ak yéen ci naafila ak weeru koor gi ñu dikkaat ak yéen ci naafila ak guddik fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor gi. kon naafila gi nii la tëddee fukki rakaa la ak ñaar rakka bu ci nekk nga jàng faatiha benn yoon inna anzalnaahu ñaari yoon lixlaasi ñaari yoon. kon loolu mooy naafila ak tey gi jërë ngeen jëf ñu bamtulaat leen ko fukki rakaa la ak ñaar comme juróom benn sëlmal la doon bu ci nekk nga jàng faatiha benn yoon inna anzalnaahu ñaari yoon lixlaasi ñaari yoon. kon loolu may naafile tey gi jërë ngeen jëf ba suba jàmm ci weneen naafile incha allah rabbi ñu ngi leen ñaanal koor jàmm.